Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu daleen ak jàmm tey ji autolikaay bii di Sud Quotidien dafa xëy daal di def ab taxaw seetlu ci yenn ci ay dossiers yoo xam ne daal dañoo nemmeeku ne nañu ko doxalee fii ci mim réew jaarul yoon te it kii di Moustapha Cissé Lo lu weesu saago yu métti yi nga xam ne nag moom la fi faral di fësal moom it day faral di fësal nag yenn ci ay mbóot yoo xam ne ñi nekk ci bopp réew mi dañu ko doon jéem a làq tey ji autolikaay bii di Sud Quotidien ne dañuy faral di dégg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi di wax gestion sobre et vertueuse maanaam daal lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu doxalin dinañu ko def ci anam yu jaar yoon te du ci am benn pasar pasare boo xam ne nag moom lañ ci nemmeeku autolikaay bii di Sud Quotidien bëgg xam nag ndax li ni mel daal bokk na ak li nga xam ne moom mooy am fi mu nekk nii ndaxte dañoo nemmeeku ne bëri na ay dossier ak i projet yoo xam ne daal taxawal nañ ko fi yeggul wala boog dugal nañ ci koppar gudul jeex wala boog nañu ko defee jaarul yoon ñu daal di njëkkee nag ci li ñuy tuddee aide alimentaire d'urgence maanaam daal ndimbal bi nga xam ne gouvernement bi da ko jébbal yenn ci askanu réewum Sénégal yoo xam ne daal mbas bi di Covid-19 dafa am ay gàllankoor ci seen kaw wante autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne koppar giñ ci dugal mi ngi toll ci juróom-benn-fukk yu tegal juróom-ñeenti milliards séddale baak nañu ko jox transport baak lépp dañ cee nemmeeku ne dafa am ay jafe-jafe yañ ca gis ñu ne déet ni waaye suñu naataango yi nañu am na yenn ci ay contrat yoo xam ne dañu koo xaatim fii ci même réew te pourtant de bu ñu ko linjatu woon bu baax a baax contrat yooyu moom nañu ko amalee baaxul dara waaye mu amit ay kuréel liggéeykaay yoo xam ne ñu ngi fi wante nañuy doxalee dalul xel train express régional autolikaay bii di Sud Quotidien def cee taxaw ndaxte mi ngi ñee xamal ne ci wàllu TER boobu dañoo newoon sa njëlbeen 568 000 milliards maanaam daal juróomi téeméer yu tegal juróom benn fukk ak juróom-ñetti milliards lañ ci war a dugal wante sa mujjantal ga ful nañu ko ba mu toll ci juróom-ñetti téeméeri milliards rax ci dolli train express régional boobu benn yoon de la mësa daw mooy keroog ba nga xam ne ci la ko Macky Sall doon inauguré boobu fekk na nag ñuy dëgmal ab campagne électorale ba léegi train bi musul tegu ci raay yi loolu yëpp nag tey jii kon moom la autolikaay bii di Sud Quotidien daal di xëyee jeexale ko nag ak wàllu suufa ndaxte caxat-caxatee gi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ne ñi far ci ginnaaw Macky Sall ñoo ngi koy amalee jëmale ko ci wàllu gi ni mel jéggi na dayoo ci wàllu suuf soosu sax dañ ciy des ndaxte autolikaay bii de Témoin moo ñu xamal ne mbirum suuf ya nekk ca Ndingler te askan ba fa dëkkee di joxoñ baaraamu tuuma kii di Babacar Ngom démb nag Babacar Ngom bu Sedima moom moo daal di fësal ay kàddoom ngir ñëwaat nag ci dëgg bi moom di Babacar Ngom autolikaay bii di Témoin mi ngi ñuy xamal ne daal dinay wane këyit yi ak tamit lépp luy firndeel ne suuf soosu ni mu ko amee jaar na yoon te it la mu bëgg a def foofu nga xam ne moom mooy ca Ndingler njëriñu askan ba fa dëkkee la wante it njëriñu Sénégal yépp wante kàddu yooyu nga xam ne moom la kii di Babacar Ngom daal di fësal taxul nag ba kii di Birahim Seck dellu ginnaaw nag ca la mu gëmoon démb ak barka démb ndaxte moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a fësal nag mbuxum ba am foofu nga xam ne moom mooy ca Ndingler moom di Birahim Seck di xamle ci biir autolikaay bi di Les Échos ne ki nga xam ne de moom mooy Babacar Ngom démb de ñu ngi ko doon xaar ngir mu daal di indi ay leeral wante déedéet kay démb moom dafa nekkoon di defaraat image am di wonewu ak wax ne moom Sénégal moom moo ko yitteel wante la muy def fa li nga xam ne de moom mooy ca Ndingler loolu du dëgg du yoon moom nag di Birahim Seck di ko xamle ci biir autolikaay bi di Les Échos ñu daal di jukki ci ab gëstu goo xam ne tey jii moom la ñu autolikaay bi di lii quotidien di baaxee mu jëmale ko nag ci njaayum oto yoo xam ne ay millions lay jar autolikaay bi di lii quotidien ne li gën a yéeme moom mooy daal ne ñiy jaay parking yooyu di jaay oto yooyu bëri na fii ci biir Dakar te business boobu de dañ ciy faral di gis ne dina am leneen lu ci làqatu suñu naataangoo yi nañu nag wàllu blanchiment d'argent dafay faral di fës nag ci wàllu gi ni mel ci loolu sax moo tax ñu seq waxtaan ak kii nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu koom muy Meissa Babou moom mu daal di xamle ne wàllum jaayam oto yi nga xam ne nag ay oto yu cher la loolu bokk na ci yenn ci ay yoon yoo xam ne daal ñiy liggéey ci wàllu blanchiment d'argent dañ ciy faral di jaar lu bees am na ci mbirum Iba Thiam di soxna soosu nga xam ne dafa ñàkkoon bakkenam fekk mu amoon ab couvre-feu te mu amoon ñeneen ñoo xam ne it ña nga woon ca kër ga mu nekkoon tey ji Libération mi ngi ñee xamal ne ginnaaw Dame Amar Djibril Ndiogu Bassel ñu gën ko xam ci turu neex ak tamit Louti
Ba démb juge du 8e cabinet daal dinay déglu agent de police bi di Lamine Diédhiou ak tamit Djadia Tall waroon nañu déglu tamit Amadou Niane wante colikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne avocat am moom moo ñaan ñu dàq déglu boobu ba ci beneen yoon. Mbirum kéwél yi nga xam ne nag joriñ gu ñu dénk wàllu alam gi di Abdou Karim Sall daf ko jëlee woon nag ca ab réserve ba nekk ca Ranérou ngir bëgg kaa indi ca ferme ga mu am foofu nga xam ne moom mooy ca Mbaaw te mu am ci lu tolloog ñaar yoo xam ne dañ cey ñàkk seen bakkan tey ji colikaay bii di Vox Populi ma nga ciy dikkaat ndaxte ñoom daal dinañ ñuy xamal ne kuréel bii di avenir Sénégal bi ñu bëgg ñoom ña ngay naqarlu nag noonu nga xam ne noonu la ministre bi daal di jëfee ñoom sax ñu daal di gis ne loolu moom teguwul ci yoon wante joriñ ji di Abdou Karim Sall moom di xamle ci biir colikaay bii di Vox Populi ne deful lenn loo xam ne nag tey ji war nañ kaa mun a joxoñ baaraamu tuuma moom lépp ci yoon la ko daal di teg jeexale ko ak wàllu tàggat yaram tey ji colikaay bii di Le Soleil seq waxtaan ak Sadio Mané nekk footballeur boo xam ne ràññee nañu ko fii ci biir réew mi wante it ci àddina bi wërngal kàpp moom sax di Sadio Mané colikaay bii di Stade mi ngi ñee xamal ne ci wàllu Premier League bi moom mooy meilleur buteur kii di Mahrez meilleur passeur li moo nekkoon